asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu képp kenn ku nekk si turam ak santam di leen indil benn secret bu am solo lool nga xamante ni ñëpp ko soxla moo xam ngay politicien moo xam ngay jigéen moo xam ngay góor moo xam loo mënti nekk parce que pour am bayre la nit ñi bëgg la bu ñu waxee nit ñi bëgg la muy góor muy jigéen muy ku mënti doon pour lépp loo yëngatu rek yàlla mën koo barkeel ndaxte bu la nit ñi jubloo bëgg la dina tax. lépp looy def moo xam da ngay jaay moo xam da ngay business moo xam da ngaa nekk fenn di sëy bëgg nit ñi bëgg la moo xam nga bu war a bëggantee sax ak nit parce que lii fa bu wéetale si kafara ñu ngi koy liggéey si côté boobu surtout sax si ñi nga xam ne dañuy bëggante ne si néegi sëy wala ñi nga xam ne dañoo nekk seen diggante bëgg mu gën a neex gën a dëgër yooyu yëpp da nga ko siy liggéey waaye tey li ma tax a jug mooy pour nga am bayre maanaam nga am cofeel boo xam ne nit ñi dañuy am si cofeel dañ lay bëgg dañ lay jox bopp dañ lay respecté dañ lay teg fu kawe incha allahu rabbi loolu moo tax tey ñu fas yéene indi leen secret bi muy fa bu xitale si kafara mooy da nga koy bind 1528 fois nga koy bind fa bu xitale si kafara ngay bind 1528 nga def ko saafara boobu nag moom ngay ut sa ngëbu loxo lu tolloog si xorompole moo nekk seen côté càmmoñ mu ngay tibb sa loxo def si saafara bi tibb sa loxo comme li ngeen gis seen ndeyjoor noonu mooy lu weex loolu xorom la xorom gi itam ngeen tibb ko seen loxo def si saafara bi dégg ngeen ginnaaw bi nga bindee fa bu utiliser kafara 1528 nga xoj ko def ko saafara ndox moom ngay jël benn ngëbu loxo si xorom pole nga def si biir jël benn ngëbu loxo si xorom def si biir dégg nga sangoo ko lu tolloog 20 fan ak benn wala juróom-ñaari fan yaa xool ñaari fan yooyu boo ko si mën nga def ko su ko defee incha allahu rabbi yàlla dina la may cofeel nit ñi dina la bëgg ba lépp lay yëngatu itam dana mën a barkeel ndax da lay xëccal wërsëg tax itam nit ñi bëgg la da ngay leer nañ sa maanaam sa étoile day briller sa biddiw dafay leer incha allah kon fexe la ngeen def ko ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.